asalaamaaleykum maa ngi ñaan Sénégalais yëpp ñu dem ci màggal Touba bi dem ak jàmm ñëw ak jàmm te yàlla nangul ñu lépp lu ñu ñaan donc lépp lu ñu fa jàmm suñu borom nangul ñu ko te teg ñu ci yoonu jàmm salaam di ñaanal si Mountakha Bassirou Mbacké bi yàgg fi lool te wér ak bépp xalif boo xam ni nekk nga ci réew mi yàlla na Sénégal am jàmm. asalaamaaleykum chers Sénégalais likez partagez le maximum la vidéo te ngeen xool vidéo bi jusqu'à la fin. parce que li ma leen indil amal na leen njariñ amal na njariñ Sénégal Sénégal suñu Sénégal la Sénégal su baaxee suñu Sénégal la su yàqoo suñu Sénégal la mais nit moom bu demee bay xool posam rek posam kase yitteel ko donc kon du jëriñ boppam du jëriñ réewam. xam nga dama dégg benn journaliste boo xam ni yàgg na ci milieu bi muy jigéen mu am lu mu wax ci benn plateau bu ñu ko invité Seneweb wax bu doy waar boo xam ni man su ma doon nguur gi dama koy convoqué mu wax li tax mu wax li mu wax. ñu déglu kàddu yi. pour man dara entré wu dans l'ordre. Ah bon? waaw. lu tax man de dama jàpp ne ñoom wane nañu parce que les gens savent lire entre les lignes. Diallo. Avant oui amoon nañu benn entente mais léegi ça ne va plus depuis la dernière sortie du premier ministre on sait que les carottes sont cuites. comme si ça lui fait plaisir que mu dem ba gis Diomaye ak Sonko ñu am problème ñu am une divergence. Mais auparavant donc il y avait le courant passé donc affaire yi mi doon jàll nice quoi mais benn moment dañ dem ba nga xam ni on sent que y a une différence Sonko ak Diomaye ça ne va plus donc cela veut dire que boo dégloo ni muy waxee comme si ça lui fait plaisir. J'ai écrit sur mon post sur mon statut que tout le monde regarde que li président Diomaye wax yëpp bu ñu ko génnee woon du baax. on a censuré on a censuré les propos du président dañ ko coupé li mu waxoon yëpp xam nga nekkuma fa. waaw comment lay waxam moom. chef de l'État boo jàpp ne maanaam dafa jël mbir yi en main premier ministre dogoo nañ li mu bëgg waratu koo def léegi moom mu jël ko en main ba pare di nangu ñuy censurer mbir yi. ki ngay censurer bañ lépp génn kay xanaa kon ragal nga ko. moom ba léegi mi ngi tegaat Sonko moom Penda. moo teg Sonko Binta moo teg Sonko moom fu kawee sax fu mu yëgul ne teg na ko fa. xam nga noon bu dof maanaam noon bu dof lii lay tekki. jël nga daraja ñoom jël nañ maanaam fii yàlla war a teg Sonko ñoom nanguwuñ ko ci seen kàddu mais seen jëf mi ngi wane ne ñoom même seen wax ji même bu dee dañuy fen sax. seen fen yooyu mi ngi dëggal fi Sonko ne. mais ku fa nekkoon di personnalité si ñoom. moo ma woo ne ma te duma wax kan la nag. non jaru ko non je le dirai pas parce que c'est une source peut-être. ne ma est-ce que dégg ngeen di ma ne ko non mu ne ma parce que génnul. comme lan par exemple. sama chaise bi yàlla moo ma ci teg loolu laa la ciy may président Diomaye moo ko wax bi mu ñëwee. bi Sonko waxee ba pare xam nga Sonko day wane toujours que ne moom moo fi teg Diomaye. waaw xam nga Diomaye waxoon na ne Sonko moo ko fi teg. waaw bu mu lor ne na ko xool. il avait dit ça. il avait dit ça. mais bi yoon bu mu ñëwee dafa ne sama fauteuil bi yàlla moo ma fi teg loolu nag boo ko bu la doyul dara dootu la doy. et l'avenir jugera. li ma mën a comprendre mooy lan nga mën a nekkee une journaliste de profession nga war a xar sa tànk cubéy war a jaayante comme le font les occidentaux nga xam ne dañuy am objectif nekk ci pendant des années di ko traité nga ne xaaral ma dem xool l'usine de dessalement de la côte donc avec le contrat avec Aquapao nga def des recherches exemple lay joxe quoi donc faire des recherches xam du début à la fin ce qui se passe. C'est un contrat qui a été signé par l'ancien régime après les élections présidentielles de 2024 donc ñu dem ba ci biir le nouveau régime ne tous les contrats seront renégociés pour l'intérêt général
ça c'est des sujets à traiter nga dem ci Azer. Je parle aux ñi nga xam ni c'est des journalistes yoo xam ni ils sont là tout le temps pour faire de la propagande demal Azer nga faire des recherches avec le jeune Jean-Michel le directeur qui est en train de faire des choses extraordinaires. Pourquoi pas nga dem Azer def des enquêtes. Donc ça c'est pour l'intérêt des Sénégalais parce que les Sénégalais ont besoin d'informations yu fiables. Donc dëgg comme li Sonko di wax le premier ministre ne ci dëgg la ñuy nekk ak ci lu Sénégalais yi xaar mooy jubal jubanti. Donc loolu jubal jubanti la demal Azer tu fais des recherches nga gëstu pour xam ce qui se passe réellement dans l'Azer. Qu'est-ce que l'ancien régime a fait durant ces 12 ans? Qu'est-ce que le nouveau régime a fait durant les 12 premiers mois de la gouvernance? Nga dem gëstu le fin fond du Sénégalais est-ce que ils sont am nañu dëkk yoo xam ne amuñu courant bu njëkk ba am na ko léegi ah Mame Bouba Diagne nous sommes aux campagnes ñoo ci campagne agricole. Mame Bouba Diagne actuellement nii le ministre de l'agriculture mi ngi def ay distribution d'engrais ak lu ñuy ji pour mbay mi mais demal nga def ay gëstu def des recherches. Sénégalais yi loolu lañ soxla mais soxla ay journalistes yoo xam ne dañuy toog plateau yi di dingat di wax di n'importe quoi wax du ñàkk teggin wax joo xam ne teguñu ko fenn teguñu ko ci ay teguñu ko ci lu leer quoi dañuy wax ni rek sànni quoi. Donc Sénégalais loolu lañ soxla man je parle à la place des gens yoo xam ni loolu lañ bëgg a wax te mu ñu leen ko wax. J'ai les possibilités je vais vous le dire les Sénégalais ont besoin que vous leur donnez des informations yu leer. yu sell yoo xam ne day jëriñ les Sénégalais jàpp sax au moins sax ci liggéey bi nga xam ni gars yi ñi fi nekk le nouveau régime ñoo def des efforts ils font des efforts pour que Sénégal jëm ci kanam mais nit di gas li naan yus na naan fukk nit di gas fukk nit di suul pënd bàyyi bëri loolu waaye eggale leen ko donc man loolu la xam quoi donc man su ma doon nguur gi actuellement nii li Binta Diallo wax dama koy woo je vais poser la question parce que y a des taupes au palais y a des taupes parce que Binta Diallo ku ko xam ba xam ko il est plus proche de l'ancien régime que le nouveau régime. que ñëpp xam nañ sa réaction par rapport au nouveau régime Binta Diallo donc il faut arrêter il faut être professionnel mais toll nañ jamono joo xam ni àdduna li ñuy wax naan les capitalistes ou bien les puissants ñi nga xam ne ay borom alal c'est eux qui gèrent les médias. naa ñëw ci ay vidéos yoo xam ni yu am solo mais fokk ngeen abonné liker partager da leen abonné la vidéo di xool les vidéos jusqu'à la fin parce que moo may jox le courage de me sacrifier pour vous parce que j'ai beaucoup de choses à faire mais mënaguma ko parce que li may xaar ci yéen pour sama chaîne bi donc amaguma ko donc je veux plus d'abonnés plus de likes et ngeen jox seen commentaire par rapport aux vidéos parce que j'ai beaucoup de choses à dire j'ai trop de choses à vous dire donc parce que am na ñoo xam ni sama maam bi nekk au fin fond Fongolemi au fin fond du Sénégal au sud wala dans les villages bëgg nañ xam ne xew tout le monde sait que l'internet est partout ñëpp maire sax am na ay téléphone léegi pour xam liy xew mais bu ñu day ñoo xam ne dañuy jax seen xel wala jax seen xel dañ naan kon rien ne marche alors que c'est le contraire donc abonnez-vous likez partagez le maximum les vidéos que je suis en train de faire donc pour me gën a am le courage de faire toujours des vidéos c'est possible mais ça dépend de vous. Les médias il faut aller voir tubaab bi lan leen jaral mooy chaîne yi nekk fi ñi nga xam day diffuser fii en Afrique lu mel ne ay BBC ay France 24 ay TF1 ils dépensent des millions de dollars pour donner l'information pour vendre leur culture pour vendre leur image pour vendre leur pays donc c'est ça actuellement fa la information toll mais nag ñi nga xam ni xamuñu ils ne comprennent rien bu ñu deful ndànk dañuy jaxas seen xel réeral leen te duñu comprendre donc loolu la quoi mais je me dis que ñi nga xam dañu mel ni comme Binta Diallo
di wax nii rek sànni ci air bi nii donc dafa war a arrêter quoi waaw donc arrêter waaye il faut arrêter donc maa ngi leen di siyaar di leen bëggee di kontaane ñi nga xam ne ñoo ngi like samay vidéo di abonné di liker di partager di joxe seen commentaire jërë ngeen jëf RTV uniquement le respect